أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله kon mu mel ni jàng nañ première xaaj bi nga xam ne mooy première xaaj bi ci xutbatul jumaa gi ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne alhamdu mboolem xaaji cant yee ñent lillahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne laa yusafu déeful melal gayrahu keneen ku dul moom bil kamaali cig mat dégg alhamdu mboolem xaaji cant yee ñent lillahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne laa yusafu déeful melal bil kamaali cig mat gayrahu keneen ku dul moom mboolem xaaj cant yee ñent aji sax la ñeel yàlla mi nga xam ne amul kenn daal ku ñuy melal ne ku mat la ku dul yàlla mat daal yàlla rek lañ koy melale moom rek mooy ki nga xam ne mooy ki mat dégg nga wala bil jalaali du caagee nag màgg wal jamaali ak taar naka noonu it jalaal ak jamaal moom yàlla mooy ki nga xam ne moom rek lañ koy melale duñ ko melale ak keneen wa ashhadu maa ngi seede ne an laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg illa allahu ndere yàlla waxdahu moom dong laa sharika déet ak bokkaale lahu di ko ñeel wa ashhadu maa ngi seede ba tey ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamu yàlla la wa rasuluhu yenantam la it maa ngi seede ne muhammad jaamu yàlla la yenanta bi yàlla la baasahu yónni na ko lil aalamina ñeel mindeef yi li yuzhira ngir na feeñal fadlahu ngëneelam wa adlahu ak mandom dégg nga yónni na ko moom yàlla ci mindeef yi ngir na feeñal ngëneelam ngir na feeñal it mandom shahadata maanaam seede gi muy seede mu ne seede gi may seede maa ngi seede shahadata man seede ka nga xam ne lam yan sa fàttewul ashahadata seede ga alqabliya bay ko jug jëkk dégg nga mooy bi yàlla ne alastu bi rabbikum ñu ne ko balaa dégg nga shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hada ghafilin seede googu laay seede man seede gi nga xam ne comme seede gu njëkk ga ci kanam borom bi tabaraka wa taala moo tax mu ne shahadata man maa ngi seede ka nga xam ne lam yan sa fàttewul ashahadata seede ga alqabliya bay ko jug njëkk fa kaana mu nekk nag min jumlatil haizina ci mbooloom ña nga xam ne ñoo di way làq almaziya ak ngëneel min rabbihim tukkee ci seen borom salla yàlla dooli saxal xéwal allahu yàlla alay ci sayidna muhammad wa ala itratihi ak ci giiram ga at-tahira ñi di way laab wa sahabatihi ak ci ay sahabam al anjumi ñi di way leer comme ay biddiw az-zahira al anjumi ñi di biddiw az-zahira ñi di way leer dégg nga salaatan julli goo xam ne tataaqabu dana mu fugluwante taaqubat duhuri comme fugluwanteeg jamono maanaam julli goo xam ne dafay wuutuwante comme ni nga xamee ne noonu la jamono di wuutuwante bu jamono dégg nga de tey day ñëw suba dégg nga julli gi nay wuutuwante comme ni jamono di wuutuwante yu diimu boobu dana mu saxale bi ca moom sitrawu suturam alayna si ñun mawlana sunu borom bi an nasir moom mi nga xam ne mooy aji dimbale ji Maodo ne ayyuhan naas ay yéen nit ñi gis nga bu njëkk bi ne ayyuhan naas usikum bi taqwallah fii mu ne ayyuhan naas ay yéen nit ñi iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo wattaxaalu fa wuute maanaam xutba gi dafa dajale lépp la ci Maodo tënk ci biir xutba gi iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo wattaxaalu fa wuute maa ngi leen di wattandikuloo wuute wa'tasimu na ngeen mooy bi hablillahi ci buumu yàlla gi watta aluf ngeen booloo doon benn wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu aaya bi li ënd maa ngi leen di wattandikuloo wuute na ngeen mooy ci buumu yàlla gi ngeen tappoo doon benn lu tax ndax nee na wuute fu mu dugg da koy yàq ndax watta xaalufu wuute maa halaka alkuwul man qablakum ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon illa bihi lu mooy ci wuute ñi ñu jiitu woon la leen alak yàqal leen du dara lu dul wuute
ñi jiitu woon li leen yàqal du dara lu dul wuute loolu moo leen alak moo tax mu ne wattaxaalufu wuute maa halaka alkuwul man qablakum ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon illa bihi lu mooy ci wuute te wa bihi ci wuute sax yaadduna la ñuy mattee ad dëhru jamono binnaa bi si sellam jamono bu ñu bëggee yàqal dafay fexe jël wuute dugal suñu biir seytaane bu ñu bëggee yàqal dafay fexe jël wuute dugal suñu biir wa fil hadis ñëw na ci hadis sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa tadxulu du ngeen dugg mukk aljannata aljanna xatta tu'minu ba ta ngeen gëmee walan tu'minu du ngeen gëm xatta tahabbu ba ta ngeen soppante ba ta ngeen bëggante qala taala borom bi tabaraka wa taala nee na wa'tasimu na ngeen ngoy bi hablillahi ci buumu yàlla gi jamian mbir moom ngeen nekk di booloo mbir moom ngeen bañ a tàqali wala tafarraqu bu leen tàqalikoo dégg nga borom bi tabaraka wa taala nee na na ngeen ngoy ci buumam gi nekk di booloo bañ a tàqalikoo sallallahu alayhi wa sallam neen maa ngi leen di xamal ne aljanna du ngeen fa dugg lu dul ne da ngeen a gëm te du ngeen gëm lu dul ne da ngeen a soppante bëggante seen biir wala fi gayri zalika fi bi diini taxaqaqu dang naan wala taxaqaqu te du ngeen mën a dëggal nag bi diini seen diina fi gayri zalika ci lu dul lii maanaam ngeen bëggante soppante doon benn bu ngeen bëggee nekk daal ci diina yàlla ji dégg nga de mu wér faaw lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax aay bi wax ko da ngeen koy def moo doone wa subulul aafiyati yoonuk jàmm al yawma tey laa tuslaku deefu sóob ko illa bil maqaali lu mooy ci wax rek da ngay gis fuñ toog di ñaan jàmm waaye ndax lay maye jàmm ñun ñanga sax waaw ku si nekk ma ngay def loo xam ne luy indi ay la luy indi musiba la wala yazaalu te dañul yukazibuna di ñu weddiloo di ñu fenloo lisaanul xaali sunu lisaanul xaal mooy lii wax te mooy yow sa lisaanul xaal mooy sa jëmm ji waaw yow ak loo mën di wax ak loo mën di def yow nit ki bu la gisee rek dégg nga de xam yow ban façon doomu aadama nga sa lisaanu xaal moo ko wax dégg nga de lisaanu xaal buñ ne lisaanul xaal mooy masalan tey bërëb bi boo duggee rek bërëb bi moom wax na la li ko tax a jug nga xam ne fii bërëb bi lii lañ fi war a def ak lii lañ fi war a def dégg nga de waaye tey boo fekkoon ñu def seen ak géew teg seeni sabar di tëgg waaw boo ñëwee rek bërëb bi moom xam nga bërëb bi ban façon bërëb ndax bërëb bi war ngaa ñëw téye sa kaamil alquran toog ci digg bërëb ba naan da ngay jàng lu la wax ne fii kenn du fi waroo jël alquran toog ci digg géew bi di jàng ñuy tëgg sabar lisaanu xaalu bërëb bi moo la ko wax waaw loolu mooy lisaanul xaal mooy lii wax ci mooy nit ki boo gisee rek dégg nga de jëmmam lisaanul xaalam day wax dégg nga waaw mooy ñu ngi wax waaye suñ lisaanul xaal mu ngi ñuy weddi ndax li ñuy wax feeñul si suñ jëmm feeñul si suñuy jëf moo tax mu ne fama la naa déddi ñu ñeel ñun illaa uyunun lu mooy ay gët yoo xam ne naziratun day xool waaye laa tubassir du gis ñun amuñ lu mooy ay bët yoo xam ne day xulli rek di xool waaye gisul wa qulubun ak xol yoo xam ne qaasiyatun aji waw la laa tufakkir du xalaat fama ashadda amul lu gën a tëx samamal azani wala fama ashadda amul lu gën a tar samamal azani taxug nopp yi su nopp yi daal amul lu ko gën a tar ci tëx lu tax li anna rahaina naka tayla ya qad xaliqat dafa wel inda cheytaani fa cheytaani noonu nga koy firee qad xaliqat wel mooy dégg nga de tëju na waaye qad xaliqat wel na inda cheytaani fa cheytaani waaw tayla yi dafa cheytaani sax da koo far téye fattaxizuhu na ngeen ko jàpp moom cheytaane aduwan muy noon cheytaane da nga koy jàpp muy sab noon ndax moom noon la def ba tax yàlla ne ko da ngay dem safara mu ne duma dem waaye faaw ma seet ñu ma yóbbaale dégg nga kon cheytaane moom bu ko jël di ko def xarit def ko noonu kama qaala comme ni nga xamee ne noonu la waxee ko jàlla màgg na moom yàlla wa ala kawe na uluwan ak kawe na jaana yàlla na musal ñu allahu yàlla wa iyaakum ak yéen min kaydihi ci pexem moom cheytaane wa ammana yàlla na matale ñu wa saairal muslimin ak mboolem woy omatu yi mboolem jullit ñi bi xayri yi ci yiwoom wa radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala ani sahabati ci sahaba yi ajmaina mboolem seen wa man ihtada ak képp koo xam ne gindeeku na bi hadiyim si seen ak njub ila yawmi din bak rek bi su pay ba allahuma yow buur amma yàlla nga matale bis salaahi ci yéwén wa tawfiqi ak dëppale raayal muslimin càmm teefu jullit ñi wa ruaatahum ak seen càmm gi wa umaraahum ak seeni buur wa wulaatahum ak ñi nga xam ne ñoom méngoo seeni mbir
wa hukkaamahum ak seeni way atte ñi nga xam ne ñoo leen jiite wa qudaatahum ak seeni atte ba tey attekat yi wa ulamaahum ak seeni boromi xam-xam wa hudaatahum ak seeni way gindi mooy ñi nga xam ne ñoo leen di gindi wa kassir yal na nga bëril ansaarahum ñi nga xam ne ñoo leen di dimbale wax mi yal na nga aar xawsatahum seen ak làq mooy li nga xam ne moom la ñu am wa aali yal na nga kaweel ñoom jullit ñi manaarahum seeni sorol wa amin yal na nga wóoluloo subulahum seeni yoon yal na nga def sécurité si seeni yoon wa alxis yal na nga yombal asaarahum seeni ñëg mooy dégg nga de yal na nga yombal marché bi lañ fay jaay ak lépp yal na nga ko yombal allahuma yow buur salli yal na nga dolli saxal xéwal ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammadin ak waa kër muhammad wa anil yal na nga amal shafaatahu ak rambam man ka nga xam ne salla julli na alayhi ci moom ki nga xam ne julli na si sallallahu alayhi wa sallam kooku yal na nga ko may rambuk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma yow buur salli yal na nga dolli saxal xéwal ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammadin ak waa kër muhammad wa anir yal na nga leeral wajaha man dégg nga de kanama ka nga xam ne asna tagg na alay ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fil qiyamati ëllëg yawm al qiyama yal na nga leeral kanama ki nga xam ne mooy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawm al qiyama comme yéen yal nañ ci yàlla boole ñun ñëpp képp kuy tagg yenent bi rek Maodo ñaanal na la ci wa anir fil qiyamati wajha man asna alay ku ko tagg rek kooku ëllëg yal na nga leeral dégg nga de kanamam ëllëg yawm al qiyama tagg ko nag dégg nga de yow mi jàng bayit yi nga xam ne Maodo da ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi koy jàng rek yaa ngi tagg yenent bi wa anir fil qiyamati wajha man asna alay baraka yàlla na barkel allahu yàlla lana ñeel ñu walakum ak yéen fil qur'ani ci alquran al azim dégg nga de bay aji màgg wa nafaana yàlla na jëriñ ñu wa iyyakum ak yéen bil ayat ci barke aaya yi wa zikri dégg nga de ak tudduga alhakim bay aji xarale wa astaghfir maa ngi jéggul allah yàlla al azima yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji lii ñeel ma mooy maa ngi jéggul yàlla sama bopp walakum ak yéen it ñeel leen wali saa'iril muslimin ak mboolem way omuti yi yaxfiru yàlla na jéggal allahu yàlla lana ñeel ñu walakum ak yéen dégg nga de loolu mooy xutba gi